nañ sant yàlla te jéema muñ lu tiis li nu dal mu bette lool metti lool naqadu doy neeti nañ sant yàlla te jéema muñ lu tiis li nu dal mu bette lool metti lool naqadu doy neeti ku ñàkk kii fokk nga jooy ko loo dëgër dëgërit ne baay la woon te di yaay raw nañ ca ñeeti yaa sayku yaa siyidi alaaji Abbaas ndem dem nga bàyyi nu fi kon fam na dina mbeeti yaa sayku yaa siyidi alaaji Abbaas ndem dem nga bàyyi nu kon fam na dina mbeeti weetal wa bokk yi weetal soppe yee ku la xam njaboot gi ñépp a ngi naan ku leen di béglooti fu waay masaana bàyyi ko ba egsi boo ko gisee sa xol bi daal ni firaax sa mbégte yokkooti jaambur ba ak kamu jur ñépp a yem ci moom ku fa dem dalay digal lu rafet yeelaat ba nga yeete góor gi rafetu demin yendoo naanu yoo ki ganam gontoo bégal ñu ñam nam daa def mu def kooti ñam warlu woon tabaski jox na leen ko keroog ba mu mat ndemoom bu sañoon kenn dootu jaxleeti ca ba mate mu ni maa ngi sant yàlla ndegam def naa na ma bëgg woon lan laa di sakkooti mu daldi ne bu subaa di altine ku ci ne na ngeen ko jox la mu moom te bañ ko yéexeeti ndekete daa bañ a tas yaakaar te daawu ko def Seydi Abbas lum seet ba nangoon te kaw yow dootu tardeeti mu daldi jóg di doxanti war te fekk loolu gëj na ko def ñu kontaan daldi nangooti mu wax ni foog ngeen ni feebar naa te feebaruma la doora wax na ko looloola wax la ko dal ñépp waarooti mu wax ni foog ngeen ni feebar naa te feebaruma la doora wax la ko dal ñépp waarooti ndekete woo mi ngi waaj di bëgga dem di ferantal Seydi Abbas fit wa daa dëgëroon am jom nga raw kooti ca jalla faatu dimanche yemoog Arafa 1990 lii duñ ko fàtteeti ca jalla faatu dimanche yemoog Arafa 1990 lii duñ ko fàtteeti te dem na jàppi ba ñëw bam daate fen ni mu dem wuy ji borom ba askay lii ka yéemeeti ca bam xewee ñu de ko yam-yam lay tey téléphone muy gën di siiw ku ko dégg tudd yàllaati ca bam xewee ñu de ko yam-yam lay tey téléphone muy gën di siiw ku dégg tudd yàllaati ca bam xewee ñu de ko yam-yam lay tey téléphone muy gën di siiw ku nekk tudd yàllaati ñu xëy annoncé ko réew mépp daal di ko yëg xol yépp wow na keroog rangoñ ña turooti ñu boole njaqar ak naqar tiitaange ngalamaay góor ak jigéen na ca yem amul ku xellooti fu nekk waaye bàyyi fa boppam boole ko di xalaat fi mu féete woon ci say mbir kan moo la fay féeteeti gox yépp faq amul fi ak faa ñu wuti Luga ku nekk kay dem ba àgg mooy sa yitteeti Njaambur Kajoor ba Jolof Saalum Bawal ba Dakar Ndar ak Waalo ba Gànjool du kenn ko wuute Njaambur Kajoor ba Jolof
Saalum Bawal ba Dakar Ndar ak Waalo ba Ganjool du kenn ko wuute Alaaji Abdu Aziz teew naag Sëriñ Muntaga la fay muqaddam keroog kenn mun feen kooti Alhaaji Cheikh Wadd Alhaaji Mustafa Ñaŋ Seydi Lamin Wadd muy doom ni jeejeeti ñoo ko waajal keroog mbooloo mu yiw nga ko ñoo ko waajal keroog mbooloo mu yiw nga ko ñoo ko waajal keroog mbooloo mu yiw nga ko ñaanal ko sang ba Zeynul Abidin jiite mu ni yor altine bi di ñaari fan ci weeru julet yemoo juróom ñeenti fan ci aw tabaskeeti lañ denc sang ba mbooloo mépp war ko di ñaan yooyu di wonk te xam ni dootu delseeti lañ denc sang ba mbooloo mépp war ko di ñaan di jooy di wonk te xam ni dootu delseeti bur yàlla gërëm Seydi Alxaaji Abbas te teeru ko ay xeewal yu dul jeeti noo ngi ñaan yoneen bu teeru ko saxaaba yaak sëriñam ak baay ba maa yoro ak maam faatu bu kenn wuute suuf jël na góoru ragal yàlla gu maanu gu am xam-xam jëfeet xam-xamam sellal garaw kooti suuf jël na ku yaatu tabe daa ji ka lay dimbalee di ginde way réer ye daa yenit ba mu yeeti jël na ku yaatu tabe daa jégalay dimbalee di ginde way réer ye daa yenit ba mu yeete jël na ku sopp Rasulullaahi way ko lu kenn deful te booy way yonen keroog mu jëllooti ndaw ko bëggoon Cheikhna Ahmada Tijaani ndaw ko bëggoon Cheikhna Ahmada Tijaani fu mu gis ku bokk ci moom bëggal ko yokkooti moo tax xaraf bu ne Seydi Abbas Sall way na ca Cheikh te woo ci gis danga naan moo gën a yéemeeti ku foog ne Seydi Abbas Cheikh dong la way kon boo xamoon li mu wayu nen nga waarooti nde def na taahiya ak raahiya ku jàng nihaayatul amaani bi dootoo naw ku dul kiiti mbaa mi yaam mbaa yay aaye xoraan yi mu jël seeni xaraf tagg ko gën ji mindeef yeeti wamtu defatul xadir defaat wu mel ni ki moom boo doon wutaat ku ko def goma gis kooti wamtu defatul xadir defaat wu mel ni ki moom boo doon wutaat ku ko def goma gis kooti Abdul Xadir ak Jawaahir ba jeex da ñoo bokk aw doxilin aw taggin lañu wuute wana xarf ba mu doore way wa lay dafit tam boobu satar wacca des mu jël kooti def na araf yépp noono jël na alif ba ca yaa wayu mat ko ñetti way mu bàyyeeti te bokkut ak li mu def ci diine jeeg ci tari xapeeg tawxiid te ngeen gis tawasul yeeti laa biira tax na mu def ay wolof yooyu ku leen mokkal ba foo mën a dem yaay xëy di waaraate tabarakallahu fii jëf yépp rafet na ne yàlla fay ko yiw wi gëndu yokkooti tabarakallahu fii jëf yépp rafet na ne yàlla fay ko yiw wi gëndu yokkooti jaanam ja wàcc na ñépp a xam ne Seydi Abbas kum yar ba bàyyi la doo am ko ñeeti moo tax demu Seydi Abbas gi metti lool sunu xol góor ak jigéen ku ca weet yaa nga ak mettit weeti la yàlla buur bi dogal lii may nu xol bu ko muñ te may nu lim nu waxoon nu bañ ko fàtteeti yanan ko yàlla fayal te def ci doom yi mu baax barkeeg wér ak gudd fan te ñépp raw kooti bur yàlla ngi yeesal yërmandeem ci kawam te yokk ay xeewalam dollil ko barkeeti
te it nga nangu liggéeyam yépp taas ni si barkeem boole noog moom ëllëg mu jiite waat nooti bur yàlla yàlla nga dolli julleem ya ko neex ca Mustafa ak ñu ko gëm te dootu bàyyeeti bur yàlla yàlla nga dolli julleem ya ko neex ca Mustafa ak ñu ko gëm te dootu bàyyeeti te yàlla nga dolli ngërëm suñu sëriñ Cheikhana Ahmad Tijaani yokkal ñu cofel gaati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin خاتم لما سبق ناصر أقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين